Thiatou Yoff Fils de Balla ndeysaan ñu ngi lewtoo Fils de Balla Thiatou Yoff moo nekk suñu càmmoñ ndeysaan Thiatou Yoff moo am ngemb lu soom li Fils de Balla ngemb lu vert li ñu ngi déglu waa ñoom ñaar Thiatou Yoff Fils de Balla ndeysaan abi mu ngi wax ak ñoom Thiatou Yoff Fils de Balla Thiatou Yoff Fils de Balla mu ngi noonu dara amagul Thiatou Yoff Fils de Balla arbitre arrêté na combat bi Thiatou Yoff Fils de Balla la ilaha illallah Thiatou Yoff Fils de Balla ñu ngi doxee wet Fils de Balla Thiatou Yoff moo ñu wan ginnaaw ñu jàkkaarloo Fils de Balla ndeysaan ñu ngi xoolante Thiatou Yoff pied droit Fils de Balla pied gauche ndeysaan mu ngi noonu Fils de Balla Thiatou Yoff Fils de Balla Thiatou Yoff dara amagul arbitre nee na ngeen bëre wax na dëgg bëre leen Thiatou Yoff Fils de Balla ndeysaan Thiatou Yoff Fils de Balla Fils de Balla dafa mel ni bëgg a dem Fils de Balla dafa mel ni bëgg a dem Thiatou Yoff Fils de Balla Thiatou Yoff Fils de Balla Thiatou Yoff Fils de Balla Fils de Balla dafa mel ni bëgg a dem Fils de Balla dafa mel ni bëgg a dem Fils de Balla dafa mel ni dafa bëgg a dem combat bi avertissement moo ko dérangé mais loolu la pied gauche moo ko dérangé Thiatou Yoff la ilaha illallah Fils de Balla dafa mel ni bëgg a dem Fils de Balla dafa mel ni bëgg a dem Thiatou Yoff Fils de Balla Thiatou Yoff Fils de Balla Fils de Balla dafa mel ni bëgg a dem combat bi la jëm doon xaar muy combat spécial de la soirée Albourakh moo woote dimanche 1er février Fils de Balla mépp na mel ni kuy dem taxawaat ak bi nee na ngeen bëree ndeysaan Thiatou Yoff cokkaas na Fils de Balla la ilaha illallah ay combat bi le combat tant attendu par les amateurs de la lutte Thiatou Yoff Fils de Balla ndeysaan Thiatou Yoff Fils de Balla ndeysaan mu ngi noonu Thiatou Yoff Fils de Balla Fils de Balla dooru na rak Fils de Balla seketal na ko Fils de Balla seketal na ko rak la ilaha illallah combat bi dañuy xeex combat bi dañuy rayante
dóor bii bon sapeur ñëw leen sapeur ñëw leen